Salam alaikum, nous sommes venus de ziar, de ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez de abonner à la cloche de notification, vous pouvez faire des like vidéo, madame di ko aimer, vous pouvez faire des partager, de commenter, comme on a l'habitude de le faire, de voir sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tay nak ci lu ñuy waxati rek moy jaay doole ak ma tay ak banditisme d'état gi Macky Sall nekké singali benn doomi adama bu ñuy tuddé Ousmane Sonko nek nit ku baax nek nit ku yiw nit ku yaru ku am teggin nit ku jub jang bi mu waré jang servir réewam nek inspecteur des impôts et domaines dafa 15 ans ci dugal xaalis bu bari ci trésoru réew mi mënoon a bokk ci ñi nga xam ne dañ fay nekk di sàcc xaalis di tabax ay kër di ko lekk ñoom ak seen njaboot muy alalu Sénégalais yi di ci noos moom mu préféré nekk koo xam ne dafa jub de servir réew mais pas pour se servir de son pays. Légui nak suñu dëkk ba tay nénañ ay julit ñoo fa ëpp 95% musulmans ya fa nekk ñu ci dess nekk ay chrétiens ak animistes waaye ñi nekk animistes terewu leen sax ñu am ay valeurs yu baax légui dëkk boobu tay soo baaxee dangay nekk ci ay jafe-jafe boo wootee njub da ngay nekk ci ay jafe-jafe Ousmane Sonko mu ngi dund jafe-jafe yu metti te joteewul ak Sénégal dara joteewul ak Sénégalais yi dara waaye benn groupuscule benn petit groupe ñoom la joteel lan la jotee ak ñoom parce que daf ne système bii fi nekkul système bu baax système bu ñu war a changer la mu indi li ñuy tuddee don de soi kenn ku nekk li nga war a jot nañ ci jot réew développé noonu la ñuy def tubaab yeeg ñëpp réew tubaab yi nga xam ne suñu doom yi dañ leen a fan ñee leen ba jàpp na bu ñu demee foofu dinañ am une vie meilleure mu jaral leen ñuy dugg gaal ñi di jël yoonu micrographe bi di nekk ci ay di jël ay risques mais ñun dañoo organiser seen ay réew te ñu ci bëri sax sukkandikootuñ ci ay mbiru diine amatuñ sax benn fois ñu ci ëpp ay até lañ kenn ku nekk ngay gis sa bopp ci réew ma parce que réew boo ci bokkee même réew mi bu amul benn ressource naturelle ña nga dénk réew ma war nañoo fexe ba yow nga dund gu mucc ayib boo feebaree nga faju doo xiif dangay lekk ba suur di naan ba màndi am environnement bu baax a baax am foo dëkk nga xam ne doo sonn yow ci sa àdduna am sécurité physique sécurité alimentaire mais suñu dëkk yële da ngay ñëw di naxante ba Sénégalais yi jël réew mi jox la na la am yow lañu wóolu nga dem uuti sa ay xarit uuti sa ay lobby dem uti ñoo xam ne nee nañ ñoom ay nitu diine lañ sos ay këru diine wala seen maam yi sosoon ay këru diine am ñenn ñu nekk ci ñoom di mbuboo diine lëkkaloo ak état di noot nit ñi loolu moo am Sénégal ay ñoo xam ne nee nañ ñoom ay communicateurs traditionnels lañ maanaam seen maam yi ñu daan tagg buur yi ñoom it ñu def la même chose lëkkaloo ak état ñu noot Sénégalais yi dem ci milieu sportif bi moo xam mbër wala footballeur ak képp koo xam ne ku siiw nga moo xam comédien nga wala ñu ñuy tuddee léegi jamono ji influenceur ak ay magistrat ci magistrature bu ñu fa demee xool ñi gën a yées ci magistrature bi ñu jël leen dem ci police ak gendarmerie xool ñu gën a yées ñu jiital leen administration bi ñu xool ñi gën a yées ñu teg leen fa cours de tribunaux yi fépp foo xam ne fa la ñuy dogalee rek maanaam seen mafia boobu noonu lañuy xool ñi nga xam ne ñoo gën a bon
ci Sénégal ñu jël leen teg leen fa ñuy dogalee pour ñu ànd di xeex ñi nga xam ne ñoom dañuy oote valeur di oote njub di oote mbaax di oote changement boo xam ne bu amee sénégalais yi dootuñ sonnati léegi groupe bu ndaw boobu tey ñoom ñoo xañ sénégalais yi jàmm xañ ki nga xam ne sénégalais yi dañoo am ci moom yaakaar di président Ousmane Sonko muy l'écrasante majorité des sénégalais topp ci gannaawam yaakaar ko di ko wane quotidiennement di ko wane ci marché yi di ko wane ci takk yi ci ngénte yi ba ci dëj yi ci mbedd mi stade yi manifestation religieuse manifestation culturelle manifestation sportive léegi nag groupe bu ndaw boobu comme nee nañ ñoom ñoo yore état yore nañ armée yore police yore gendarmerie yore seen ay magistrats yor seen ay préfet seen ay sous-préfet seen gouverneur def benn clan contre la volonté populaire li nga xam ne moom la nit ñi bëgg Ousmane Sonko nag nee nañ moom du fi nekkee candidat te teguñ ko ci yoon du droit du loi mu jaral leen lu nekk parce que Macky Sall mi nga xam ne mooy chef de bande bi moo jiite voyou yi moom moo ne dafa am règlement de compte personnel ak Ousmane Sonko ba tax na comme moo yore nguur dina jaay doole Ousmane Sonko fépp fu ñuy dogalee pour Ousmane Sonko war a mën a nekk candidat mu ne dina ko xañ di essayer pour di ko humilier di ko tuutal ci kanamu sénégalais yi waaye nag tuutiwul ci kanamu sénégalais yi sénégalais yi bëgg nañ ko te ñu ngi koy wane à chaque fois mais comme ñoom état lañu yore te sénégalais yi Ousmane Sonko dafa leen waxoon ne leen sama candidature ci yéen la dépendre su neexee sénégalais yi nag Ousmane Sonko du nekk candidat groupe bu ndaw bi toog nekk ay voyous dirigé par Macky Sall ñoom ñoo ne yéen li ngeen bëgg yéen li ëpp ci sénégalais yi dinañ leen jaay doole parce que ñoom dañoo am problème ak Ousmane Sonko ndax dañoo jubadi te Ousmane Sonko dafa jub ndax Ousmane Sonko moo leen gën xam nga yàlla dafa wax ci alxuraan mu ne yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum 'inda Allahi atqaakum loolu moo tax ma ne Ousmane Sonko moo leen gën parce que yàlla moo ne dama leen bind yéen nit ñi góor ak jigéen ay xeet ak ay famille ngir ngeen xamante waaye ki gën ci yéen mooy gën a ragal yàlla te Ousmane Sonko ku ragal yàlla la nit ku baax la nit ku jub la lancé na leen fi défi ne leen su ngeen gisee terrain boo xam ne ci sama tour la nekk maa ko moom ñëw leen jàpp ma su ngeen wëree banque yi tamit ba gis fa xaalis boo xamante ni man maa ko moom ñëw leen ngeen jàpp ma wala ngeen wër entreprise yu ma doon contrôler ngeen gis ku ma mas a ger ñëw leen ngeen jàpp ma loolu yëpp gisuñ ko ñu dem ut une arme sexuelle muy Adji Sarr ñëw na dañuy yàq dërëm affaire bi sottiwul ñu fexe ba sulliwaat yeneen dossier mooy kooku ñuy tuddee Mbaam Mbay ñaa nga xam ne benn xaj buñ may chaîne la rek xërtal ko mu dem na day porter plainte ci ay diffamation te moom ci boppam lañu waroon a tëj ci kaso bi heure bi parce que sàcc la sàcc ba pare ñu ne la da ngaa sàcc nga ne da ngay porter plainte parce que yéen a moom justice bi te yéen a bokk benn objectif mooy ku baax ki moom ngeen di xeex ay nit yu jàng diine di sol seen ay dara ak seen mbaxana yore seen ay kurus di leen ci jàppale au détriment du peuple sénégalais moo tax toujours rek damay ñaan yàlla na yàlla yërëm Sénégal ndax dëkk yi nga xam ne ñoo doon xeex nit ñu baax ñi ñëpp yàlla mbugal ñu leen wàcceel na leen mbugal bu tar parce que man dama jàpp ne gis nga dëkk nit ñu baax ñi ñoom lañu war a fonk nit ñu jub ñi ñoom lañu war a fonk privilège leen ngir ñu jiite réew mi ngir réew mi mën a baax ñu teg réew mi ci njub ku nekk li nga war a jot nga jot ci waaye li yàlla wax ci alquran ne innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla nguur gu bon bu mel ni nguuru Macky Sall bu duggee ci dëkk day yàq dëkk ba ñi gën a tedd ba mel ni Ousmane Sonko baax lool ak ñoom imam Alioune Badara Ndaw ñoom Oustaz Assane Seck ñu jàpp tëj ci kaso bi ci wax xalaatam ñoom Omar Bamba Diop nekk ay nit ñu baax ñu sell ñu yiw ay soxna Ami Dia
jàpp ñoom Bassirou Diomaye Faye te defuñ dara, Fadilou Keita, Hannibal Djim, nit dof ku lim da ngay juum ci wax sa xalaat, wax seen xalaat ci réew mi ak seen désaccord ak Macky Sall, ñàkk ànd ak Macky Sall. Cheikh Omar Diagne nekk ku baax ku bëri valeur, Abdou Karim Gueye, ñoom ñëpp ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi di leen toroxal, bàyyi bandi yi ak voyou yi, ñiy def détournement de deniers publics, ñiy violer doomi jàmbur yi ak certificat médical bu leer nañ ñi nga xam ne dañuy def ay menaces de mort di ko proférer à l'encontre du président Ousmane Sonko, ñi nga xam dañuy def appel au meurtre ak apologie de génocide, muy Cheikh Seck député ak Matar Diop. Cheikh Seck mu ne nous allons marcher sur vos cadavres en 2024, opposition bi la doon waxal. Matar Diop ne képp ku fiy dof-doflu, yow Antoine Diome, xeebal liif, xeebal lacrymogène, nañ la jàpp takk la ba nga dëgër, ñu dem ba ci digg géej ga, ñu tëmbal la foofu, jën yi lekk la. te nit wax na lu gën a ndaw loolu, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. ñoo xam ne rey nañ ay nit, ñu tudde leen ay nervi, ku ci gën a fës di numéro 9 bi yoroon benn arme, une arme lourde, ay force de l'ordre yu rey suñu ay doom, suul leen, amul autopsie, amul enquête. ñooñu tey ñoo am jàmm Sénégal, waaye ñu jub ñi, ñu baax ñi, ñu bëgg seen réew, ñooñu la ñuy fitnaal, di leen dugal ci kaso yi, di leen saaga, di yàq seen der. am na ñoo xam ne dañoo liggéey woon ba wàcc, ñu contrôler leen, gis seen sant nekk sant Joola, ñu jàpp ne dañoo am rapport ak Ousmane Sonko, maanaam boddante ci biir xeet, muy affaire de ethnicisme. ñu jàpp leen dem tëj leen ci kaso bi, ak ñeneen ñoo xam ne dañoo dajeeg ñoom nii rek ci mbedd mi rek, ne leen yéen da ngeen a participer ci ay manifestation, jàpp dem tëj. mais manifestation ku nekk am nga droit participer ci. léegi daal gis ngeen fu ñu mujjee, tëb nañ radier le président Ousmane Sonko ci liste yi ne du nekk candidat. Ismaïla Madior Fall la Macky Sall santoon mission boobu mu def ko, ba mu paree mu yóbbu ko affaire étrangère. avocat président Ousmane Sonko yi def li leen yoon sant, dem ci yoon, tribunal bu Ziguinchor, tribunal d'instance, si Sabassy Faye tranché ne leen amoo leen droit génnee président Ousmane Sonko ci liste électorale bi. léegi mu dem DGE, ñu ne ko malgré tout ça, décision justice bi kenn du la fi joxe fiche de parrainage. DGE ka fa nekk ca Ndella, Macky Sall moo ko wax na ko bul jox Ousmane Sonko fiche de parrainage, man ngaa jox ñëpp tout sauf Ousmane Sonko. di tuutal Ousmane Sonko te tuutiwul, di ko jéem a humilier, di ko xañ ak xam ak yelleefam, tëj ko ci ay fen, ay sos. mu soxla fiche de parrainage ginnaaw bi 200 et quelques Sénégalais ñëwee, dont des marchands ambulants, ñu jox leen. Ousmane Sonko bi nga xam ne kilifa la ci Sénégal, Sénégalais yi bëgg ko, am ci moom yaakaar, ñu ne ko kenn du la fi joxee fiche de parrainage. tribunal dogal ñu ne ko duñ la jox, parce que dañuy waaj a dem ci seen tribunal bi nga xam ne ñoom ñoo fa teg ña fa ne, muy Siré Ali Ba di Cour suprême. ñu dem Aïssatou Diallo Ba àndul ci jugement bi. malgré tout ça, ñu ne daal Ousmane Sonko moom ñëpp mën nañoo bokk, même Yaawu Dial bu ñëwoon dinañ ko jox fiche de parrainage, ak Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita, waaye Ousmane Sonko kenn du ko fi joxe, parce que nee nañ ñoom dañoo am problème ak Ousmane Sonko, problème personnel boo xam ne joteewul ak réew mi dara. Ousmane Sonko ne menace pas l'intérêt du pays. Ousmane Sonko ne représente aucune menace pour la stabilité du pays. waaye ñoom la représente menace ci ñoom, ak soxor, ak bon, ak règlement de compte personnel. waa ji dañoo jotee ak moom, dañoo am ak moom problème, def nañ fi ay ñaawteef, bu ñëwee mën na dal suñ kaw, comme ñun ñoo yore nguur gi, nañu profito barré ko la route ba du jàll. waa système bi yëpp bokk ci seen ay journaliste,
seen ay magistrats seen ay policiers seen ay gendarmes seen ay sëriñ seen ay communicateurs traditionnels seen ay woykat seen ay mbër gisoo leen fan yi yëpp Amadou Ba mu ngi jéem a endormir jeunesse bi ak peuple bi jël ay promoteurs yoo xam ne dañoo tëggoon làmb ji bloqué ndax problème mu xaalis mu jox leen xaalis ñu teglante ñetti dimanche yoo xam ne am na ay grande affiche ay mbër pour xale yi fàtte l'essentiel bi concentré wu ci làmb ji pour moom ñu takkal ko Ousmane Sonko dugal ko kaso ba pare na ko Ousmane Sonko du bokk ci élection yi par force xañ ko ak yelleef duñ ko teg ci loi duñ ko teg ci droit ba pare mu dem endormir jeunesse bi tëj université bi ñuy sàkkoo xam-xam ba nga xam ne ñoom fa lañ jaar ba am liggéey ba nekk inspecteur des impôts moom Amadou Ba Macky Sall fa la jaar ba nekk ingénieur géologue léegi nag comme ñoom seen doom yi duñ fa jàngee seen doom yi ñu ngi jàngee ay États-Unis ay Canada France léegi nag doom yi baa doole yi ñoom ñooy jàngee université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar te ñoom ay bañkat lañ léegi pour seen intérêt ñoom bañ étudiants yi génn yëngal xeex seen àq ak seen yelleef seen ay droit ñu ne nañ tëj université bi sacrifier doomi jàmbur yi ba pare ubbi làmb ji pour divertir xale yi endormir leen fàtteloo leen l'essentiel mu nekk loo xam ne lu métti la te doo dégg benn kilifa diine bu tax ñu naan kilifa diine bu am courage génn dénoncer loolu ay benn nga ci gis waaye am na ñoo xam ne ñu déggoon seen baat moo doon gën a def effet waaye malheureusement bi muy xeex ak Ousmane Sonko ñooñu la dem utiliser leen contre Ousmane Sonko na leen ñëw leen ñu xeex Ousmane Sonko te Ousmane Sonko ñooñu tey ñoo waroon a ànd ak Ousmane Sonko xeex Macky Sall parce que Ousmane Sonko moo leen gën a jege ci li ñuy oote ñoom di diine ak mbaax ak yiw xam nga diine moom ku ko wax mbaax ak yiw la ak ay valeur defe naa ne bu ñu doon tànn ñoom Ousmane Sonko la ñu war a tànn seen maam yi tamit buñ ñëwaatoon jamono tey bu ñuy tànn nit ku baax Ousmane Sonko la ñuy tànn waaye malheureusement gis nga li ñu dal dafa metti lool lool léegi nag Ayib Daffe dem na ca Cheikh Issa Sall mi nga xam ne xaritu Ousmane Sonko la woon Macky Sall recruté ko contre Ousmane Sonko moom moo fi enregistré woon Ousmane Sonko audio bi teg ko ne Ousmane Sonko dafa jaaroon ci Mansour Faye pour bëgg a gisante ak Macky Sall mu nekkoon audio bu ñàkk xorom bu ñàkk fayda di wax ak sa xarit nga xam ne yéen jaar ngeen université Gaston Berger ngeen jaar ENA ki nekk inspecteur des impôts ki nekk magistrat ay mbiru àdduna tax nga war ko mooy comme ni Ibrahima Bakhoum waree président Ousmane Sonko mel ni ku ko xamul ci lan ci ay poste pour nekk procureur général auprès de la cour d'appel loolu rek moo tax ñu war ko ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi ñaan yàlla ndax yonent bi nee na ad-du'a silahul mu'minin mu ne ñaan mooy galaaju jullit ñun duñ tàyyi mukk di ñaan coono bi Macky Sall teg Sénégalais yi ndax intérêt personnel am ak képp ku dugg ci xeex bii ñuy xeex Ousmane Sonko te teguwul ci dëgg teguwul ci yoon lu dul ci mbon ak fiir ak iñaan xam ne suñu ko bàyyee day nekk président facilement ñu iñaanee ko loolu nara xañ Sénégalais yi ki écrasante majorité am ki ñu choisir bëgg ko bëgg mu nekk seen président noot Sénégalais yi ngi ñaan yàlla mu àtte ñu ak ñoom balaa 2024 ci nu mu gën a leeree comme Sénégalais yi nee nañ tekk fu mu nekk nii kenn nangootu la yëngatu xam nga man xeex sax su ma koy wax man masuma gëm ay xeexu ay toj ak ay taal ak yooyu man dama gëm ne l'union fait la force te gis nga marée humaine dafa am solo am na ñoo xam ne am nañ lu leen métti seen réew ñoom ñëpp ñu déggoo génn ndoor en masse papa yaay doom sët ñëpp génn kër yi kenn du des pour l'intérêt du pays président ba tiit ba daw ndax marée humaine bi dal na Ben Ali dal Moubarak Blaise Compaoré Ibrahima Boubacar Keïta am na ñoo xam ne nag armée bi ñoo intervenir ñëw jàppale peuple ba waaye ak nu mënti demee bu ñu lay teg lu naqari ak injustice yow génnal
nga wane ne lii ànduma ci bañ a ragal ay grenade lacrymogène bañ a ragal ku la jàpp tëj la kaso bu ñëpp defoon ci seen bopp ne ñoom buñ génnee policier du leen mënal dara gendarme du leen mënal dara kenn du leen mën a jàpp parce que nit ñi dañuy bëri marée humaine bu xol yëpp àndoon ñu jiital intérêt du Sénégal bañ a topp suñu intérêt personnel bañ a nekk ay médiocre ku noonu jeex na bu yàgg tàqalikoo nañ ak Macky Sall bu yàgg waaye ñun suñu cat mooy dañoo mënta nekk benn suñu cat mooy ay affaire yu égo suñu cat mooy su ma xeexee bu sottee Ousmane Sonko mooy nekk président i ñaanee naa ko loolu rek mooy suñu cat waaye nag duma dëñ mukk di leen wax aay bi yàlla di wax inna allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi mukk réew lu dul waa réew ma ñoom ñoo bëgg ne dund gii ñuy dund métti na nañ jóg ñu soppil ko suñu bopp te loolu lu koy maye mooy jaam gi ñu leen jàppee mafia bi fa nekk jàppu leen jaam ngeen jóg tekkil ko seen bopp sans violence nag ndax marée humaine bu jógee lu ñu bëgg mën nañ ko am asalaamaaleykum wa rahmatullah